bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi rawatinaak mbokk yi nga xam ni ñoo safoo alquraanul karim, mbokk yi nga xam ni dañoo ñaan yàlla bu nu génnee àdduna rek ànd ak alquraan dem àjjana. mbokk yi nga xam ni yàlla dogal na de fii ñuy waxe nii ñoom mokkaluñu alquraan, waaye nee nañ bu démb doon tey ñu mokkal alquraan. mbokk yi nga xam ni fii ñuy waxe nii mokkaluñu alquraan, waaye ñaan nañ yàlla taxawu alquraan ci àdduna si ndax ñu ànd ak alquraan ëllëg yowmal qiyaam ca biir àjjana. mbokk yi déglu leen bu baax ma wax leen mbokki jullit yi, alquraanul karim moo tàllalati loxoom di laaj ab som boo xam ni seytaane nga taxaw fële ni ka yow alquraan doo si jot. alquraan ni ko dinaa jot ci som bii. seytaane ni ko lu tax nga ne di nga ci jot. alquraan ni ko damaa am samay gaay yu nekk ci kaw suuf yoo xam ne duñ ma seetaan may tumuranke. allahu akbar. mbokk yi nan leen gaaw, buntub àjjana ubbeekooti na, alquraan tàllal na loxoom. mbokk yi suñu jenn daara joo xam ni moo ngi fii ci Kër Massar, daara ji di jànkonteeg ay jafe-jafe yi àdduna yoo xam ni yàlla rek moo xam na mu toll, ak sunu mbokk ma nga xam ne mooy Serigne Sylla te yàlla teg ko ca boppu daara ja. yàlla na ko yàlla dollee taxaw moom oustaz Serigne Sylla. mbokk yi daara ja fi mu ne nii jafe-jafe ya bari na, waaye jafe-jafe yi bari li muy bari mu ngi aju ci xaalis boo xam ni bis bu nekk mu ngay dugg ca daara jaa jàmbaare rek, waaye xam ngeen ni daara joo xam ni weer wi jot dina fay 350 000 location. xam nga ni mbokk yi lii metti na ci daara. 350 000 boo xam ni location la koy fay weer wu dee. waaye la ci gën a métteeti nag mooy ay ak bis gu ne, semaine bu ne ñu ngacc foos fay ci 50 000 francs. xam ngeen ni mbokk yi ku wax Kër Massar tudd lii yaakaar naa ni du yéem kenn. semaine bu ne ñu ngatta foos, ak ku xam Kër Massar ak nawet bii ñu nekk ak ni mu demee. mbokki jullit yi, yàlla dogal nag, yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, yàlla mi nga xam ne di mos di seetaan waa alquran, yàlla dogal oustaz Serigne Sylla ak waa daara ja ñu am benn place boo xam ne mu nga ñàgg. oustaz Serigne Sylla ni Dakar day xumb na, Dakar day mën naa am moo ëpp xaalis ci wàllum yor daara ci biir Dakar ak Kër Massar ku ko xam. waaye oustaz Serigne Sylla ni pour rawale samay dong, pour rawale téereb yàlla bii di alquranul karim, dinaa génn biir xumbaay gii, dinaa génn Dakar ak nii mu mel, dal di dem fële ca ñàgg, dal di fay toxu ji yóbbaale samay donc. allahu akbar. waaye oustaz Serigne Sylla lan moo ko manqué? li ko manqué mooy fond boo xam ne moo mën a yeggale daara jooja, ndax dañ koo war a kuule. mbokki jullit yi, maa ngi leen di ñaan ngir yàlla, moo xam man moo xam képp koo xam ne yaa ngi dégg wax ji, gaawal fexe defal oustaz Serigne Sylla loo xam ne dina tax ak génnam dem ñàgg dal di yomb. dinaa leen jox numéro oustaz Serigne Sylla, numéro boo xam ne am na orange am na orange money, am na Wave, am na orange money. numéro bii ngir yàlla ñeen ñëpp na ngeen fexe ba ku nekk ci ñun nag yaay xool nag li nga ñaan yàlla jiital ko ca sa bàmmeel nga dugal ko ci. na leen leer ni léegi lii am natt la. surtout mbootaayu jigéen ñi ñoo gën a tax nag may wax, mbootaayu jigéen ñi ak association yi nañu leer ni lii ab natt la, waaye natt boo xam ne duñ ko teggee ci kaw suuf, biir bàmmeel lañ ko war a teggi ji. allahu akbar. biir bàmmeel lañ ko war a teggi ji. mbokk yi nañ leen gaaw, ku nekk jëlal sa numéro Wave wala Orange Money, ma jox la numéro bi 77 016 25 63. jëlaatal 77 016 25 63. ma répété waat ko 77 016 25 63. numéro bii oustaz Serigne Sylla moo ko moom, waaye képp koo xam ne envoyé nga ci dina yegg ci moom insha allahu. waaye képp koo xam ni yor nga whatsapp, boo jokkoo ak moom ci whatsapp bi di nga ko fa fekk. képp koo xam ne mbokk yi wax ji ak si na ci yow, waay gaawal tasaareel ñu ko. mën naa am ñun ñii ak yéen ñii, ñun ñëpp yàlla jaarale ci suñu yoonu àjjana, ndax àjjana ku xamoon la fay dugal doodoo sonnati. waaye bis bu nekk rek lañ defoon démb dañ koy xeeb, tey ñu dolli ci, ndax kenn xamul ban baat moo la war a dugal àjjana, waaye jan jëf moo la war a dugal àjjana. mbokk yi, yal na yàlla kontaan ci ñun ñu kontaan ci moom, yal na alquran kontaan ci ñun ñu kontaan ci moom, yal na yàlla dogal balaa sunu bisub deewa ñëw sunu àjjana ñu liggéey ko jaare ko ci alquranul karim mi. bu kenn ni mokkalu ma alquran aw lay amatul, ki mokkalul alquran na taxaw waa alquran. képp ku taxaw oustaz Serigne Sylla mi ci mbir mii day na la leer ni taxaw nga alquran. ku taxaw alquran bu dajeek yow ëllëg nga xam ni alquran rek moo jar a taxaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.